leen siyaar leen bu baax a baax tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Wakaam ki nga xamante ne mooy Sarr production woo ñu fi muy tëgg laam fa li nga xamante ne mooy Diourbel bu ko kenn wute ñu ngi fi nga xamante ne mooy signature contrat lañ fi ñëw fi nga xamante ne mooy Wakaam Sarr production woo ñu fi dañuy nuyu ñëpp nag siyaar ñëpp di leen baal àq te di leen baalu àq bu baax a baax ci weeru koor bi ñuy dugg nii baal la ñëpp àq te di baalu ñëpp àq dañuy dugal mbëri rek ndax dèjà fi mu nekk ni guddi na dañuy dugal mbëri rek ñu daal di tàmbali daal di tuus Tidiane Faye ayta Tidiane Faye adversaire Tidiane Faye nuyu nañ la. fay nañ la. siyaar nañ la bu baax a baax sa adversaire ñëwul de dafa daw wala lan. non dafa daw. ndax mënul ñàkk a daw. billaahi combat bi dafa diis ci moom. to xamu ci loolu. ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp nag mafia bi yëpp bàyyiwuñu kenn taw ba caat rawatina sama ménagère di nuyu ñëpp daal bàyyiwuñu kenn billaahi. lan ngay wax sa adversaire comme ñëwul ñu ngi jàkkaarloo yow di la seetaan lan nga koy wax. moom ñëwul na ñëw bu fekkee li muy wax mu ngi ci moom di ko topp di ko wax ci ginnaaw sama ginnaaw na ñëw fii nii ñu wane ko mu leer billaahi di nuyu waa Ngoy TV ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn amuñu seen fay di nuyu Zal ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bàyyiwuñu kenn daal. lan ngay wax sa adversaire loolu kese nga koy wax. sama adversaire waaw loolu rek laa am lu ma koy wax. kon santal gërëm. sant naa leen ñoom ñëpp gërëm leen. ñi nga àndal sant leen gërëm leen sant naa leen ñoom ñëpp. rawatina ci combat bi. di woo ñoom ñëpp ñoom bébé armée billaahi ñoom 10 000 problème ñoom ñëpp maa ngi leen ciy woo daal ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn ñoom petit rek ñoom ñëpp maa ngi leen ciy woo bàyyiwuñu kenn daal ñoom ñëpp amuñu seen fay na ñëw jàpp ci combat bi xam nga ñu daal ñibbi mu jeex loolu rek waaw. ay caat fe dugalaat leen ko mu tuus ay ca tuusaatal du tuus wala koor gee la jàpp. ak taxas Tidiane Faye. foo nekkoon dama doon nelaw. diine problème yow war nga am di nelaw. da ngaa tardé. boo woor nga li nga fi def nii yëpp. yow ànd nga activité de. 10 000 problème moo war a daje ki nga xamante ne mooy bébé jaraaf. waaye adversaire am ñëwul. tabet la waaw. ñaata combat nga amagum yow. man maa ngi si 6 combats 10 victoire. 6 combats 10 victoire. waaw ban écurie nga ne. man écurie Parcelles Mbooloo. Parcelles Mbooloo nga ne. waaw. écurie bu ñoom Moussa Diouf. waaw. ngay nelaw ba heure bi. waaw xam nga rek weeru koor. lan ngay wax sa adversaire après nga sant gërëm comme ñëw. waaw ragal la parce que man bu ma foofu woon naa sax naa koy fekk. waaw mais xam nga ndox du bàyyi yoonam rek fa mu jaaroon lay jaar ba pat na ma daan ko bu ñëwaatee dama koy daan. billaahi bu ñëwoon fii la ñuy bëre maak moo xam nga tax ñëwul. bu ñëwoon dañuy bëre fii. yow dégg naa yaay laaj mbër yu mag yi. man may bandi. du ma mbër rek bandi laa. waaw. bandi amul bàyyi bandi. non man bandi boo nekkul bandi doo dem. léegi wax ko loo koy wax. waaw maa ngi koy wax bés ba mu ñëw xam nga. bés ba mu ñëw xam nga ànd ak daal maak moom mu ñëw ma jàpp ko daan ko. ci fair play. non fair play moom mën naa ko am nii rek waaw. yaa wax loolu. waaw loolu. ñan ngay woo ci combat bi. maa ngi sant sama grand bi Ruxu maa ngi koy woo bu baax di woo ñoom Zal xam nga ma fiyaa Zal Gale Zal yëpp maa ngi di woo ma fiyaa Jagle di woo xorom ba waa Paku Soble waa Ngoy Aliou Sida Cheikh Pouyen Aliou Dioufine Magatine xam nga Mbaye Thiam bàyyiwuma képp Fallu yi ñoom diibin gaa yëpp Mor Magat Pape Ndiame bàyyiwuma képp daal xam nga as daaru yi di woo internet gaa yooyu yëpp ay bébé dëggoo ñëpp xam nga di woo sama anniversaire ragal la moom xam na loolu dañu ne mbapat ma daan ko. waaw kon confirmation la. confirmation la. barke alxuraan bu soobee yàlla dama koy daan si kanam. waaw baax na sant nañ la baax gërëm nañ la baax a baax.